الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi, seen mbokk taalibe seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si fas yéene tey may leen benn kayfiya bu am solo ci fatiha, bi maanaa njariñ lu am solo ci fatiha, ngir ne jamono bi ñu toll problème yi bari na tabarakallahu, te yàlla daf ñu jox alquran ngir mu ñuy fajal suñuy aajo. yàlla wax ne ñoo wàccee ci alquran loo xam ne faja ngi ci ñeel nit ñi ak yërmande. kon fatihatul kitab mu di fatiha bokk na ci ay turam alshaafiya, bokk na ci turam yi itam alkaafiya tabarakallahu, bi maana alshaafiya dafay faj mbooleem jàngoro yi. jàngoro boo mën a am soo amee qabul am ijaaba ci fatiha, nu jàngoro ba mën a tëddee incha allahu dana faju ci xaqu saar wu tedd wi di alfatiha alsharifa. niki noonu itam noonu lay faje aajo yi. aajo boo mën a am ak nu mën a toll, fatiha daf koy faj. moo tax bi barakati hadihi sura wa bi qudsiyatiha wa ruhaniyatiha, ci barke saar wi ak sellaayam tabarakallahu, yàlla daf ciy faj mbooleem aajo yi. moo tax bëgguñu kayfiya bi ñuy joxe ab saay-saay di ko jël di ko jëfandikoo ci mooy boroomam, di ci wut alal joo xam ne daf cay mooy yàlla, wala di ci wut bayre boo xam ne day nit ñi dañ koy sopp cofeel goo xam ne tabarakallahu dootuñu am sogo ci moom, mu profité ca loola. ñii mu leen di laaj xaalis, ña cay jigéen muy mooy ak ñoom. loolu fatiha tabarakallahu mën na ko. moo tax ñu bëgg ñi koy jël nekk ñu baax ñu sell, ñoo xam ne dañ koy jaamoo borom bi tabarakallahu. ndax barke bi ci nekk bu ñëwee rek boo ko àttanul, seytaane mën na ca profité dugal la ci loo xam ne du neex yàlla. fatihatul kitab mu di fatiha saar la wu nga xam ne bu fekkente ne sa xel dafa naqari, mën na doon kiis ci yow ci kayfiya bii ñu lay jox. su fekkee da nga koy jàng ci boobu yéene. su fekkee ne commerçant nga boo xam ne da ngay door ab commerce bëgg mu barkeel, kayfiya bii ñu lay jox soo ko dee jëfandikoo, yàlla mën na barkeel sa commerce. su dee ne ki nga xam ne commerce am dafa ami problème, ay bor topp nanu ko, wala njaay ma doxatul, su ko dee jëfandikoo yàlla mën na ko suturaal tabarakallahu, njaayam daal di ubbeekuwaat. ki nga xamante ni dafa bëgg a tukki, bu ko dee jëfandikoo yàlla mën na yombal visa ci moom tabarakallahu, yombalal ko itam yóbbal bu am solo ci mu tukki. te fu muy jëm itam yàlla dana ko fa xaar ak barke, dana ko fa ubbi. kayfiya bii ñu leen di jox dafay defar wante du tàqatle. ku koy wut pour dëddale baaxul, dafay boole mais du tàqatle. bi maana ñaari way dencante muy jëkkër ak jabar, su fekkee diggante ba neexatul,
soo dee jëfandikoo kayfiya bi ni ma la ko waxee diggante ba mën naa neexaat lool ndax dafay dàq seytaane ja nekkoon ca diggante ba. niki noonu boo bëggee jubóog say wayjur ndax seytaane dox na fa, soo bëggee jubóog say doom ndax dañ leen a tàqatle seytaane, ndax ku ne xam ne ne seytaane am na boo xam ne jinne la waaye am na boo xam ne dafay lekk ceeb, ndax nit la boo xam ne day nekk ci kër di ruube di yàq. kayfiya bii ma lay jox soo ko day jëfandikoo dafay yombal diggante di tàppe ay xol, tabaarakallaahu day tax njaboot gi bëggante, dafay xiir nit ki itam ci njub bu fekkee ne seytaane da koo mën ci mu sàggan di mooy yàlla, su ko dee jëfandikoo léegi yàlla xiir ko ci njub. niki noonu itam dafay dindi ay problème, ki nga xam ne dafa bëri ay problème yi dañ ko wër dégg nga ci wàll gépp, bu ko dee jëfandikoo yàlla daf ko koy dindil. niki noonu itam dafay jàppale koo xam ne dafa sóobu ci examen, ni ki élève bi nga xamante ni war na def bac wala mu war a def BFM wala mu war a def beneen concours, yàlla mën na ko dimbali su ko dee def yàlla suturaal ko diplôme yooyu yëpp daf koy daal di am, te yàlla itam day barkeel tabarakallahu am njàngam. baax na ci ubbi sa wërsëg ndax day ubbi wërsëg, da koy yaatal te da koy barkeel. moo tax fatiha li mu am njariñ moo tax yàlla yombal ko ba ñu bari mokkal ko, ñu bari mokkal nañu ko tabaarakallaahu. boo dee xool fatiha mooy saar wi nga xamante ni daanaka loo naqari xel sax mokkal ko ndax yërmande yàlla bi ci nekk. musluwaay la, léemaay la, lépp la moom fatiha tabaarakallaahu. moo tax sëñ Babacar Si daan na wax ne benn fatiha nee na xajul ci soxla, benn fatiha rek xajul ci soxla, rawatina nag kayfiye yu bari yi ci nekk. bu la yàlla dimbalee nga xam ci benn te tabaarakallaahu ormal ko di ko def, yàlla mën na laa suturaal ba aajo boo am yàlla faj ko. Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu moo ñu jàngal nag nu ñuy jàngee fatiha, ndax moom dafa wax ne fatiha boo ko dee jàng danga koy ubbee bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin. nee na ndax basmala muy bismillahi rahmani rahim aaya la ci fatiha, kon boo ko dee jàng doo commencé alhamdulillahi waaye ci bismillahi ngay commencé. kayfiya bii ma lay jox bismillahi googu nag da ngay taqale miim nga ak al ga, ndax Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu mësuta soobu ci mbir mu am solo lu dul ba ubbee na ko, lu dul ba jàng na ci fatiha ubbee ko bismillahi rahmani rahim, taqale miim ga ak al ga, bi maanaam miimu basmala ga ak alu xamdala ga. kon léeg-léeg nga dégg sax ñoo xam ne ndeysaan dañuy xaw a réere li Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu wax digle ko ci fatiha te daf ko teg ci xadis bu wér. boo demee ci Faakihatu Tulaab Cheikh Sidi Hadji Malick mu ngi ko fay tudd. mu mel ni kon di jàng fatiha naan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, loolu ñàkk dégg la. jàngin boobu baaxul, doonte baax na ci jàng normal, baaxul ci tabarakallahu xadis boobu nga xam ne Cheikhuna Tijaani joxoñ na ko, te ña ko solo ñépp dañoo giñ ne ko taqatle miimu basmala ak alu hamdala tabarakallahu danga ca am nangam am ca nangam am ca nangam. kon ci gàttal boo ko dee jàng danga koy ubbee bismillahi, nga ne bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin baaxul,
li baax ci ñaan gi ma lay jox mooy bismillahi rrahmani rrahimi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahimi maliki yawmi ddin ba ca wala dallin nga ne amin nga def ko ñeen fukki yoon mu di 40 fois soo ko defee ñeen fukki yoon soo paree nga teg ci ñaan gi waaye ban waxtu nga koy def yaa ngi koy def gannaaw julli timis bi maanaa soo jullee timis ba noppi ba sëlmal da ngay naafila ñaari rakka soo sëlmalee ca ñaari rakka yooyu nag nga jàng fatiha ubbeeku bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga jàng ko ñeent fukki yoon muy 40 fois su 40 yi jeexee nga teg ci ñaan gi mooy ilahi ilmuka kaafin an su'ali ikfini bi haqqi alfatihati su'ala wa karamuka kaafin an almaqali akrimni bi haqqi alfatihati maqala wa hassil ma fi damiri kon mu mel ni tabarakallahu ñaan gi juróom-ñaari yoon nga koy def 7 fois ngay jàng ñaan gi ma baamtuwaat ko ilahi ilmuka kaafin an su'ali ikfini bi haqqi alfatihati su'ala wa karamuka kaafin an almaqali akrimni bi haqqi alfatihati maqala wa hassil ma fi damiri soo ko defee 7 fois nag sooga ñaan sa aajo su dee ni tukki la nga ne yàlla maa ngi lay ñaan bëgg naa dem Canada wala bëgg naa dem Arabie Saoudia wala bëgg naa dem France wala bëgg naa dem Côte d'Ivoire wala bëgg naa dem Mauritanie yaa xam dëkk ba nga bëgg a dem mu am jafe-jafe tabarakallahu nga ne borom bi maa ngi lay ñaan ci xaq tabarakallahu fatiha tukki bii may sóobu nga yombalal ma ko bu dee ne soxna sooy bëgg la noonu nga ñaan yàlla dëppale leen may leen njaboot ko barkeel su dee ne place la booy wut noonu su dee ne commerce boo bëgg mu barkeel noonu yaa xam daal yéene ba nga koy ñaane kon mbokk yi fatiha ngoog loolu benn la ci kayfiye yi nga xamante ni am na ci fatiha muy kayfiye bu yomb boo xam ne tabarakallahu yàggul ñaari rakka rek la gannaaw timis 40 fatiha soo noppee nga teg ci ñaan gi ilahi ilmuka kaafin an su'ali ikfini bi haqqi alfatihati su'ala wa karamuka kaafin an almaqali akrimni bi haqqi alfatihati maqala wa hassil ma fi damiri tabarakallahu kon loolu daal leen indiloon tey ci mbaaxu yàlla di ñaan yàlla nag képp koo xam ne jot nga ci ñaan gi jot nga ci kayfiya bi boo ko jëfandikoo yàlla defal la ci qabul defal la ci ijaaba bi maanaa nangul la ngay sàkku ci moom ci darajey sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh